dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV seen vidéo du jour. Ancien président de la cour constitutionnelle bu juridiction bi nga xam ne nag moo validé woon 3e mandat bu Alpha Condé fële sa Guinée daal di nañ koy yóbbu sa prison ba. Lu ni mel nag ma ngi ko amaloon le 6 décembre 2022 moom nag gannaaw ba nga xamee ne nag kii di Alpha Condé daal di nay bëggoon 3e mandat moom mii nag moo si jàppoon ba mu nekk la nga xam ne bëggoon na ko waaye nag moom daal di nañ koy tëj ginnaaw ba nga xamee ne def na jëf ju ni mel. la ñuy wax na si ñi nga xam ne nag ñoo jiite conseil constitutionnel bu Sénégal daal si bàyyi xel ndax kat candidature bu Ousmane Sonko bii nag ñu war a valider buñ fexee nag ba ñàkk koo valider ba dara du leen si fekk war nañoo jàng nag si mbir mi nga xam ne xew na Guinée. vidéo tey bi si loolu lay àddu jàngat yi nga xam ne nag def nañ ko si ak révélation yu amamam solo ak tamit nguur gi nga xam ne tamit daal di nañuy dugalaat ab appel ab recours police cour suprême nag ngir ñu daal di gàntal atte bi nga xam ne atte nañ ko président Ousmane Sonko ngir nag ñu daal di koy dugalaat si liste électorale yi loolu daal ñu bañ koo valider su ko defee ak candidat am ba léegi dafay des. du bàyyi leen ak vidéo bi ngeen teewlu ko mu nekk vidéo bu amam solo bu leen fàtte abonné di like yaa ngi jëf. waaw kon kii mooy ancien président wu cour constitutionnelle bi nga xamante ne bii moo validé woon maanaam moo yoonaloon ñetteelu mandat wu Alpha Condé 3e mandat Alpha Condé ki nga xamante ni bii moo ko validé woon Guinée topp na ko ci yoon maanaam ba dugal ko ci kaso bi. kon nag waa conseil constitutionnel nañ jàngee ci lu mel nii su fekkee juumoo mi ngi amoon ci le 16 décembre 2022. di wax ne sëñ Fallou ñi amuñ ci benn choix bu leen kenn may si sax ñi xaar leneen ndax leneen mënut a xew fii lenn rek a mën a am mooy valider candidature bi waaw kese amul leneen ñoom defuñ sax xalaatuñ sax di def leneen ñoom ndax amuñ fenn fuñ ko mën a teg waaw. man kay ñenn laa yërëm mooy ca Ndeela xaw ma ay sédiki kabaak borom caisse de consignation man ñooñu laa yërëm ñooñu jamono bi fu leen nit fekk xamuñ jàmm te seen jàmm jeex na moom ñooñu laa yërëm ñoom la seen jàmm jeex te dootuñ xam jàmm mukk nag waaw. seen recours bi de du mujj fu sori man de conseil constitutionnel laa yërëm man. ndaxte poids bépp ñoom lañ koy gàcc ñoom daal nañ xam ne moom histoire du Sénégal moom fi mu ne ñoom ñoo ne ci buntu bi fi mu ne moom dañuy ànd ak Macky dugg ci teen bi wala ñu ànd ak askan yu mucc ñu ngi ci pind bi daal seen tappale yi daal bu ñu yaakaaree ne mooy tax président Ousmane Sonko du falu kon xamuñu li xew seen recours bi di leen yóbbu fenn te bés buñ ko àttewaatee après candidature yi dañuy amaat defet rek dolli ko seen defet yu bari yi te ndax dossier président Sonko moom dem na conseil constitutionnel ba noppi waaw ak Bassirou Diomaye Faye ak yeneen yoo xam ne ñoom xamaguñ ko li fekk validé wuñ duñ xam kan mooy président Sonko te xaaral rek. waaw Seydina Ousmane ñu ngi lay siyaare bu baax moom day doy na waar waaye tamit nañ ko dugal rek bu ko defee gars yi bañ koo déggee feneen ndax gars yi dañ koy déggee feneen boole ko seen audio ak seeni manipulation bu ko defee ñu ñëw fii di ko laajaat am na ñoo xam ne ñoo gaaw a jaaxle mais boo ko see dugal fii moom ban leeral ko peut-être ñoom duñ si jaaxlewaat mu teel leen a wàcc. man nag information yu mel nii yu bari dama koy am même bii nii dama koo teel a am sax ndax ci Sénégal laa abonné ñu toll maanaam lu xew rek yenn saa yi dara day xew Sénégal maanaam ba am ñetti fan maanaam dama ko yëg ba am ay 2 jours mu door a dégg télé yeeg gars yi di ci débat. waaye am na information yoo xam ne moom bu ma ko amee moom dama koy naj du ma ko génne fenn bëgguma dara luy décourager. moo tax ñu ànd ak Ousmane Sonko bëgg suñu réew moo tax ñu yàbbi leen yéen ñi fi nekk bëgg suñu réew tax ñu yàbbi leen il faut nga xam loolu nag lan mooy bëgg sa réew lan di toog ñu lay nappaaje loolu mooy bëgg sa réew lan mooy bëgg sa réew ñu lay jàpp di tëj ci kaso bi ci nu mu leen neexee nga muñ
loolu mooy bëgg sa réew. lan mooy bëgg sa réew loolu laa bëgg nga xam wax ma ko bëgg sa réew bëgg suñu réew ñun moo tax ñu nekk ay patriote bëgg suñu réew moo tax ñu yàbbi leen beet moo tax ñu yàbbi leen dégg nga bëgg suñu réew moo tax maanaam ñi mel ne yow bis bu ñu yoree réew mi dañ leen di tànn benn par benn xam nga Ousmane Sonko la mu defoon maire Ziguinchor bi tànn nañ fa amul njëriñ ñëpp teggi ne le kon ñun convoqué ñu ngi ñëw parce que xam na ne ci lu illégal lañ nekkoon ci maire bi kenn nangu faa jaar boobu jamono boobu 160 personnes dégg nga gis nga ni mu def maire Ziguinchor bi bis bi yoree réew mi noonu lay def maanaam fonctionnaire yi nga xam ne fii ak directeurs généraux yi nga xam ne dara tekkiwuñ ko ci réew mi lu dul lekk yi fi jàmbur yi lekk alal réew mi ñëpp benn leen di seppi ak sa classe gii nga xam ne moom fu ñu waxee nit ñi nga daal sa gimiñ ak classe ñeneen ñi ci des ñi nga xam ne moom dañoo war a dem Sabarga wala Sorano. Pour conseil constitutionnel ñoom ñi nga xam ni ñoo war a joxe liste candidat yi te daanaka mën nañoo wax ni jàmmi Sénégal ëllëg lu ci ëpp ci seen loxo la nekk jamono jii ñu leen di xamal ni seen naataango yi nekkoon Guinée ñoo war a demoon candidature Alpha Condé ñoom ñii tey ña nga prison te it amul lu ñu leen joxul ci xaalis amul ñu leen digut moom mii salaire 147 millions doon nañ ko fay waaw joxoon ko budget annuel bu 20 milliards tey ma nga prison te xaalis yëpp nangu nañ ko bien yëpp nangu nañ ko ba pare aaye ko génn dëkk ba ñoom nag seen mbir a ngi ci kanam lu ñuy def daal nañ jël seen responsabilité ñoom waa conseil constitutionnel bu Sénégal waaw ñu leen xamal ni que ce soit lu mën a doon décision bu ñu mën a jël sénégalais di leen ci bàyyi waaw lii dëgg mooy nañ àtte dëgg àtte yoon Ousmane Sonko candidat la par la force juridiquement forcément dafa war a nekk candidat amul benn condamnation boo xam ne moo war a téye Ousmane Sonko mu nekk candidat amut kon yéen bu ngeen toogee ci seen gaay bakkan ñu la yéeneen gis yéeneen dogal loo wax mooy wéy ba tax ngeen jël seen décision yi leen neex caaxaan ni Ousmane Sonko bokkul ci élection yi di ngeen xam ni sénégalais ngeen ko digaaleel te dina leen ko fay ba mat sëkk te bu ngeen taalee réew mi yéen la ñuy njëkk a taal barke alxuraan yéen waa conseil constitutionnel bis bi ngeen taalee réew mi suba balay ngoon dina leen taal yéen ñëpp ba ngeen mokk rupp waaw doore jàll ci maanaam ci ñi leen jox ndigal ci gouvernement bi waaw jàmm Sénégal pour le moment yàlla nga ko teg seen loxo sénégalais duñ leen ci bàyyi nag décision bi ngeen mën a jël bu ñu joxoon budget Sénégal bépp 7 milliards teg ko seen loxo lu ngeen mën a def it sénégalais duñ leen ci bàyyi te ñun sénégalais li ñu bëgg mooy réew mi day soppeeku te yéen ñu ngi ñu xam ba tax dugal ko fi sax maa bëgg sax gars yi partagé ko ci panel yi mu wër ba waa conseil constitutionnel jot ci message bi liiral ko seen bopp chaque jour nañ ko liir balaa ñu tëdd nga xamee ko nii kee Alpha Condé di woon xaalis bu dul jeex ba mu war a dee ko candidature ma nga prison tey te lam ko joxoon lépp nag nanguwaat nañ ko te jëriñëw ci tous waaw ñoom daal lu ñuy def nañ ko assumer rek ñoom waa conseil constitutionnel bu Sénégal waaw Badio Camara nag dégg naa moom ab maanaam xuusma ñàpp la moom waaw dégg naa moom benn responsabilité du ko jël lu ko Macky Sall wax la am nee na foofu lay jëm waaye ñu ngi koy xaar ñun askanu Sénégal waaw askan nag kenn mësul xeexe moom am ndam ci kawam comme daan ñoom lu ñu bëgg a def nañ ko def waaye nag li askan yu bëgg yàgg mooy am moom waaw askan dañoo bëgg réew mi changé nit ñi ne ci jàmm nit ñi liggéey changement am suñu réew mi ñu joxaat ko maanaam ñu teg ko ci aw yoon ñëpp yem ci ñu séddale alal réew mi tabaxaat économique réew mi suñu pétrole bi ñu bëgg a maanaam exploiter 2024 ñu teg ko ci loxo ku wóor ko mën a yor loolu nag amul benn magistrat bu ñu koy xañ Sénégal magistrat yëpp bu ñu maasee woon pour xañ ñu loolu du mën a ànd kon nag waxuñoo juróom-ñaari nit yoo xam ni ñoo pare pour def de sale boulot waaw ñun daal da leen di alerter ñu jël seen responsabilité àtte dëgg te xam ni liñ nar a àtte askanu Sénégal sax ñoo leen ko gën a xam buñ déclaré Ousmane Sonko candidat la askanu Sénégal xamoon nañ ko bu yàgg ndax ni candidat la ci mboolem fànn boo ko jëlee buñ déclaré Ousmane Sonko du candidat askanu Sénégal moom da leen décider xam ni ñu def ak ñoom te li askan yu bëgg amul kenn ku mën a taxaw xañ leen ko ba pare am jàmm ba pare la nga bëgg it antu na nga ko bëggee musul nekk waaw kon daan waa conseil constitutionnel daan alertes na leen waaw alertes